Sonko a écrit un livre sur le pétrole du damay fen Sonko a écrit un livre sur le pétrole man jomb naa fen kenn du damay fen man jomb naa fen lii duma ko ree yi kati ganaar am gars yi tey nag ci gën a bañ Ousmane Sonko ci àdduna bi moom lañ invité tey sama gars yi nañ leen dem déglu ji maître El Hadji Diouf waa maître lan nga wax ci Ousmane Sonko. Afrique tal Mali Sonko c'est un terroriste et il est l'élément des djihadistes. si bi ñaay mi na saytaani rajimi yooyu duma ci wax tey duma ci waxee léegi mais maître lan ngay wax ni yow li nga wax ni fan nga ko teg nee nga Ousmane Sonko terroriste la mais maître yow tamit li nga wax foo ko teg. faut am pétrole attention Sénégalais yi Sonko mooy. waaw maître ñoo ngi lay déglu nga ne Sonko mooy lan na leer maître yow tamit leeralal ñu ñoo xam Sonko. mercenaire bi nga xam ne moom la gars yi yaakaar pour taal Sénégal pour dugg Sénégal nangu suñu pétrole bi. mais maître yow nee nga Ousmane Sonko mercenaire la mais Sonko lan la fi jëlagum wax ñu rek Sonko lan la fi sàccagum ñu xam ko. bàyyi leen ci xel Sonko sàcc na suufu Sénégal bi mu nekkee impôt domaine. ferme-moi maître dégg nañ la bu baax nee nga Sonko sàcc na suuf si yëpp mais sans immeuble yi nga xam ne moom la Farba Ngom yor kan moo ko jox Sonko moo ko jox wala. léegi suuf amatul xel mi yëpp ci pétrole bi la ko teg barke alxuraan. non maître yow tamit waxal dëgg rek kon ne Sonko bëri na doole moom Sonko nekkul président nekkul ministre nan la def ba sàcc loolu noonu yëpp. Sonko a écrit un livre sur le pétrole du damay fen loolu dafay ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. ah maître man de dégg goo si man ne da ngay fen xanaa ngay booy fen moo xam ne yow da ngay fen moom war ngaa taxaw kër si sa bopp moom voilà. Sonko a écrit un livre sur le pétrole man jomb naa fen kenn du damay fen man jomb naa fen. xanaa nag maître booy def conférence de presse di wax bu ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloog yow sax gëmuñu la nga war a bàyyi jàmbur nag maître. Sonko yéen déggulee wolof je pose une question dama ne damay fen si bi ñaay mi na saytaani rajimi yooyu duma ci wax tey duma ci waxee léegi ah man mii tam de du ma ci wax tey du ma ci wax ëllëg ndax xam naa ne maître moom yaa wax sa wax yu tooy xepp waaw nga gisee waat sa bopp nag. wala déet kon xam nga fenuma ku dégg wolof nag baxal naa la man olof dama dégg wolof dama ni. waaw maître li nga wax kay leer na nee nga Sonko bind na livre ci pétrole bi waaw leeralal ñu lan nga bëgg a wax foofu noonu. damay fen wala loolu kay ne ma man damay fen dama posé benn question et je réponds la question. waaw maître yow li nga wax daa mel ni amul de ndax wax nga ba pare gars yi wala ba dëgg di la ree maître fii benn Sonko nekk fi. ku xamul nag wala nga ànd ak Sonko mën nga jéem a dénaturer mes pro dama ni ndax damay fen Sonko a écrit un livre sur le pétrole. waaw maître yow continuer rek yow boo fenee xam nga boo fenul xam nga mais continuer rek wax sa wax ñun ñoo ngi lay déglu de waxal rek yow. ndax damay fen loolu lu jaral leeree mel ne dama ne damay fen man mi vous savez très bien non ku dégg wolof baal naa la mais dama ni. ferme-moi waaw maître ñun dégg nañ wolof bu baax ñun ñoo la gën a dégg wolof li nga wax ak li nga bëgg a wax yëpp xam nañ ko xam nañ tamit lan nga ci jublu. dama ni ku nekk naa fekk it baal naa la ku nekk envoyé de Sonko it baal naa la. mais dama ni ndax Sonko bind benn livre ci sur le pétrole ndax damay fen wala déet. si bi ñaay mi na saytaani rajimi yooyu duma ci wax tey duma ci waxee léegi waaw maître nañ waxante dëgg nag yow laajoo woon de da nga jékki-jékki ne Sonko bind na livre ci pétrole bi mais laajoo kenn maître na leer. ñëpp xam ne bind na livre sur le pétrole ci jàngul pétrole dara impôt domaine la jàng droit dem ENAM dem def impôt domaine fu jàngee pétrole. bañuñ ci nanga def ñu ngi tane. maître waaw dama lay wax benn affaire rek man mi nga xam ne xaw ma dara ci pétrole jànguma pétrole man am naa droit wax ci pétrole bi lu ma neex waaw. yow doo ingénieur pétrole yow liggéeyoo ci benn service buy def pétrole mais parce que mercenaire nga. ferme-moi mais Ousmane Sonko am na droit wax ci pétrole bi li ko neex maître El Hadji Diouf yow tamit sa wax ji nag moo ngi bëgg a doy waar moo ngi bëgg a yéeme. damay fen wala déet bind na livre sur le pétrole wala déet damay fen wala déet. lii duma ko ree yi kati ganaar waaw maître booy fen ak boo fenul yëpp sunu yoon nekku si yow waxal rek dañ la invité waxal wax nga ba journaliste yi commencé ree nga commencé gis sa bopp naan da ngay fen. loolu nag ku jéem a dénaturer damay wax naa fekk nga seetaane nga billaay. ferme-moi ku ko jéem a xool nee na nag bëgg ko ni ñu demoon bële bopp yi rek
naa fekk nga seytaane barke alxuraan. kon yow sa conférence de presse bi yëpp ci livre Sonko bi nga ko bëgg a def quoi maître wax ñu leneen waaye nga bàyyi Ousmane Sonko mu nekk si jàmm. ndax moo ne ndax bind li sur le pétrole ndax damay fet mu mel ne man damay fet. waaw maître waxal leneen nga bàyyi loolu noonu kenn waxula fii da ngay fen mais boo fenee tamit yow xam nga ne da ngay fen quoi waxal leneen yow wax nga li nga wax kay. mais xool ma façon interprétation yooyu rek mais Sénégal moo metti réew mi nu ñu koy defaree. waaw maître question boobu laa la bëggoon laaj réew mi nan la ñuy def ba defar ko ndax am na ay mag yoo xam ne moom jëruñu sax déglu maître waxal. mais li ma wax dafa leer dama leen posé benn question ndax damay fen ñu foog ne man damay fen. waaw maître léegi d'accord nañ quoi d'accord nañ ci say wax da ngaa juum nangu nañ ni da ngaa juum quoi waaw xam nañ ne yow fenoo quoi. am bon yëpp day dof yi ko foofu donc ñooñu laa bëgg a arrêté dès maintenant ndax naa fekk da mën a yàqal. waaw maître waxaatal li nga waxoon ma dégg ndax da ngay fen wala fenoo waxaatal li nga waxoon bu gars yi commencé ree ma xool ndax yow dëgg la wala du dëgg. parce que boo dee ndax bind livre sur le pétrole ne ndax damay fen mooy dama ne est-ce qu'il a écrit un livre sur le pétrole ou pas. maître yow sa wax ji comprendre ma ci dara te nga bàyyi ñu dem feneen quoi waxi leneen wala yow nga wax ko ci français ma dégg. est-ce que je mens ou pas waaye loolu lu ci ree en français je traduis en français. non daa ba xol yi fokk ñu koy laal ndax dañoo tàng. waaw maître wax nga dëgg lépp loo wax dëgg la dégg nga fenoo waa nangu nañ quoi nangu nañ ne fenoo foofu lañ lay bàyyee dañuy dem seeti Ahmed Cissé yow nan nga gisee Sénégal. waa Sénégal su ma diggante yéen laa bëgg mu leer man musuma leen a bëgg dama doon naxante yéen rek. mais Ahmed Cissé lan ngay wax lii ak niñ la doon toppee di la bëggee quoi yow nga ne mosoo ñoo bëgg quoi léegi foo ne. ba dugg naa Amérique fu mu nekk ni ku xalaat ma dellu si di nga dee seen ceeb yi def ngeen ci jumbo yàq ko ba seen góor ñi nooy. mais Ahmed yow tamit bu ñu xas yow jóge nga suñ dëkk kay dem nga jaratul nga ñuy xas waa Ahmed Cissé yow tamit. yéen a ngi dégg nekk ngeen fa ñu bëri dañuy jëw ñu bëri dañuy fen ñii di tappale ñii di sàcc. am na ñu baax na waaye ñu bon ñu den fa bëri iñaan ngeen soxor ngeen. mais waaye est-ce que kii Ahmed Cissé la quoi kon Ahmed yow li nga nekkoon fii yëpp quoi da ñu doon nax quoi da ñu doon nax. léegi nag comme naxante na ngeen ba yàlla dugal ma Amérique na ngeen génn ci man ba set wecc. man sax ma wax leen ko musuma doon sénégalais je suis gambien. hey Ahmed war na nag Ahmed war na Sénégal yëpp mais ñi la doon topp nag léegi nu ñuy def ñoom nan la ñuy def. kon na ngeen génn ci ay sëñ bi yow la ñuy topp bu ma kenn toppati. bu ma kenn seetaat su ma defee suma live na ngeen am jom bu leen fa ñëw na ngeen ma ba. waa gars yi Ahmed Cissé di saaga na Sénégal yëpp la saaga boo leen amee jom nag désabonné leen ci comptam yëpp. Sénégal génn naa ci yéen waaw dóor ngeen ma Kaolack ba may ñaani ndox ngeen tëj ma ci kaso gi dama leen ko bañoon a wax rek doon naxante. waa Ahmed yaa ngi soog a wax kay xam naa dóor boobu moo la metti ba léegi nii moom nga mënul muñ quoi naxanteeg ñun ba dem quoi. fu mu nekk nii nag ñëw naa Amérique na ñaaw rek gat sa rek gat sa. bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. waaw bu ma kenn tudd bu ma kenn taas su ma taalee suma leef ku am jom bu fa ñëw. waaw mais Ahmed man de moom pare naa ci say compte quoi mais ñi nga xam ne mënuñu laa bàyyi nag ñi nga xam ne dañ laa xasoon a bëgg nag. képp koo xam ne danga maa bëggoon bañ ma ku ma jàppoon nag ma bàyyi aw ma fa mbokk aw ma fa xarit. cey àdduna moo mën a dox de warkat yi chaque jour dañuy feeñ man daal xam naa Sénégal daal am na lu bees lu fi dugg quoi fenkat yëpp ay feeñ naa fekk ñëpp ay feeñ jaajëf gaay